sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala waa daaray Sëriñ Moussa Ka ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama nu am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi Sëriñ Tuubaa ak koor ñëwoon nañ jëmb ci jotaay bu njëkk bi ci allahuma xadistaxala ramadanul muazzam ñëwoon nañ ci loolu démb waxoon nañ lan mooy ramadan lu tax ñu tuddee ko ramadan waaye tey dañuy jàll ci allahuma inna habibi wa xalili chahra ramadan xadistaala alayya yowma al isnayni ama xamsata xasara wa salaasa miatin wa alfin loolu ci li ñuy ñëw tey sëriñ bi ne allahuma fii ko sëñ bi indee siixatu nidaa in moom la nga xam ne maanaa ba mooy yaa allahu yow yàlla ñu xasaf xarfu nidaa gi muy yaaga ñu xasaf ko ba noppi wottee ko miim ga ñu sàdda muy allahumma kon yaa allahu la wax yow yàlla loolu rek la allahumma yaa allahu la maanaa yim ñëw ci alxuraan yëpp yaa allahu la allahuma léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ci booy tontu nit di ko tontu affirmatif di dëggal li ngay wax muy ne ah ndax basiru moo taxaw nga ne ko allahuma na xam mooy waaw kay ki taxaw kay basiru la wala allahuma léeg-léegi illaa ñëw ginnaawam nga xam ne loolu day settee waaye fii nag allahuma gi sëñ bi indi siixatu nudaa in la li mu bëgg wax mooy yow yàlla daal di ne yow yàlla inna habibi naka sama xarit ba inna habibi naka sama sos ba wa xalili ak sama xarit ba gis nga foofu inna baatab soppe inni baatab xarit sama xarit sama soppe weeru koor gis nga fee xadistaxala ramadan la wax fii nee na inna habibi wa xalili shahru ramadan lu tax weer ñu tuddee ko as sahra ndax siiw gi mu siiw shahru bi nga jóge ci siiwaay sëñ bi kon nee na weeru koor xaritama soppe ma muy ñaar yoo xam ne nii dañoo jege te bokkuñu boroom xam-xam yi nag werante nañ ci ñenn ñi ne manzilatul mahabbati ala min manzilatil xulla martabab sopp moo gën a kawe martabab xaritoo ñu ne déedéet manzilatul xulla ala min manzilatil mahabba ñoom ñaar ku ci ne sa laytaay ak la nga dëgërloo ak say adil la say firnde ak say dalil dañ ko indi kon Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor xaritama soppe ma lan mooy xarit ak lan mooy soppe danañ ci ñëw ñi ne manzilatul mahabba ahla min manzilatil xulla fañ ko teg mooy dañu wax ne xarit bi moom day àgg te buy àgg day àgg ci bil waasitati day am lu ko jokkale ni sunu borom wax ci yonent yàlla Ibrahima wa kadaalika nuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ardi li yakuuna minal muuqiniina al an'aam aaya juróom-ñaar fukk ak juróom ñu ne nag soppe bi nag moom day jokkaloo ci soppeem ci soppeem moom moo tax yonent bi sunu borom ne ko fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa ñu ne xarit bi moom ak njëgalam day nekk ci fii xaddit tamahi ci dayob xaymeem wala si atamahu ay yaxfir li xatiati yawma diin
Shu'ara juróom-ñett fukki aay ak ñaar soppe ba nag moom ak jéggalam day nekk fi xaddil yaqiin day nekk ci dayob kóoluteef sun borom lu mu wax Seydina Muhammad inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika xarit bi dafa wax wala tuxsini yawma yub'athuna bul ma gàccaal bis ba ñuy dekkal nit ñi Shu'ara aaya juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar soppe ba nag moom dañ ko wax ne ko yawma laa yuxsi llahu nabiyya bis ba nga xam ne yàlla du gàccaal ab yonanteem tahrim juróom-ñetteelu aaya nga xam ne ñoo tàmbali bégal ko lu njëkk laaj bi di ñëw xarit bi dane wacc xal li lisaana sidqin fil axirin nag ma defal làmmiñu dëgg ci ñi ñëw sama ginnaaw Shu'ara 84 aaya soppe ba nag moom dañ ko wax ne ko war a fax naa laka dikraka yow daal yëkkatil nañ la sa tudd xarit ba nee na wajjum nii wa banniya an na'budal aslaama nag ma tànn man ak samay doom samay njaboot ñu bañ a jaamu xiram bu dee sot moom lu ñu ko wax innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti kon ñii dañ ne fii lañ sukkandiku ba ne xarit ba ne mantilatul mahabba garaatu cofeel gi moo gën a foor moo gën a kawe mantilatul xulla waaye am na ñeneen ci borom xam-xam yi te ñooña bokk na ca Ibnul Qayyim al-Jawzi ca téeram ba ñuy wax rawdatul muhibbiin nee na alxulla moo gën a foor almahabba mantilatul xulla ala min mantilatil mahabba ñu ne ko lu tax mu ne alxullatu mooy tawxiidul mahabbati mooy sa cofeel lépp nga dajale ko lépp bëcc ko jox ko kenn sa cofeel sa mbëggeel yépp nga jël ko ne ko bëcc fenn ñu ne kon alxaliil mooy ki nga xam ne mbëggeelam gépp da ko boole dajale ko ba mu doon benn say mu jox ko comme bëgg nga xam ne moom martaba la boo xam ne nii nanguwul bokkaale moo tax suñ borom jagleel ko ci àdduna bi yëpp ñaar muy yant yàlla Ibrahim ak Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhima suñ borom moo ne wattaxasa allahu Ibrahima xalila te wér na ci hadis boo xam ne yonent moo ne inna allaha ittaxasani xalila kama taxasa Ibrahima xalila yàlla def na ma nekk xaritam ni mu defee Ibrahima mu nekkoon xalilam ni ko sunu borom waxee wattaxasa allaha Ibrahima xalila kon yaakaar naa loolu leer na mu teg ci ne ñëw na ci saxihu benn muy saxihu Buxaari wala muy saxihu Muslim yonent bi ne law kuntu muttaxisan min ahli l ardi xalila la taxastu Ababacar xalilan walakin saaxibukum xalil rahman man daal fekkoon danaa jàpp ab xarit ci waa suuf kon Aboubacar Sadiq laay def xarit waaye nag seen waaj yi moom xalil rahman la xaritub yàlla la ñu ne kon alxullatu martabatun laa tuqbalu musaarakatun xaritoo maqaamam xulla martaba la moo xam ne nangul bokkaale moo tax yonent yàlla Ibrahim bi mu amee doom te doom ja am cër ca xolam yàlla déggal ko mu rey doom ja ndax ca doom ja daa tàmbaloon am place ca xol ba lam namoon ca rey ga dëgg nag mooy mu rey ko ci biir xolam waaye pas mu rey ko ci biir mu rey ko ak paaka moo tax ba mu ko tëree war koo rey sunu borom xam ne kii xolam bi doom ji amu ci place moom yàlla rek moo am ci xolam place moo tax mu ne waxoon day neex bi sifin azimin waaye teewul rey na ko ci biir xolam wax nañ ni alxulla mooy sa mboolem xaajuru yëpp mboolem pàcc-pàccaanru yëpp cofeel gi da ciy dox loolu moo tax kon alxill mooy alwudd as-sidiq alxalil mooy as-sidiq gis nga alxulla xaasa la moom lu spécifique la lu jaglawoo mahabba nag moom am la lu général la suñ borom ne inna allaha yuhibbu tawabin yuhibbuhum wa yuhibbunahum ñi ne alxullatu moo gën a foor almahabba nee nañ kat li ko waral mooy alxullatu xaasa lu spécifique la luñ jagleel ay nit la mahabba nag am la yàlla bëgg na ñi laab yëpp ñuy tuub ñëpp inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na ñi rafetal yuhibbuhum wa yuhibbunahu am na ñoo xam dañoo bëgg yàlla bëgg leen
ñu ne lii wane ne xulla moo gën a for mahabba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dàq ci kaw suuf ji mu am ci xarit nafa an yakunu lahu min ahli al ardi xalil te en même temps wa axbara anna ahabu nisaa ilayhi aïcha wa min rijali abuha en même temps yonent bi dàq na ne amul ab xarit ci kaw suuf bu doon takk xarit Abubakar lay takk waaye yonent bi xibaar na ne aïcha la gën a bëgg ci jigéen ñi bu dee ci góor ñi bàyyi aïcha ñu ne kon kay alxullatu moo gën a far almahabba ndax léegi yonent bi dàq na yàlla rek laa koy defal lii nag mu ne moom defal naa ko ay nit mooy law kuntu muttaxidan min ahli ardi xalilan law kuntu muttaxidan min ahli ardi xalilan lattaxastu Abubakar xalilan ñu ne kon alxullatu axassu min almahabbati xarit gi daal moo gën a jaglewu moo gën a spécifique ci cofeel gi ñoom ñaar nag ñaari baat yu jege lañ te mooy alxullatu ak almahabbatu ñu ne alxullatu tadullu ala nihayati almahabba alxulla day tegtale njobaxtaluk cofeel yonent bi da koo dàq ne amul kum ko def ku dul yàlla bëgg ko ba mu jeex tàkk bëggeel ba mu jeex tàkk dara des bu jox amul kenn kum ko def ku dul yàlla waaye ne teewul nag mu ne am na ñu bëgg na Aïcha bëgg baayam bëgg na Omar bëgg na Usaamata bëgg na Sayd kon loolu leer na waaye nag boo demee ci imaamu Nawawi ci sarxi Muslim nee na almahabba arfaxu min al xulla moom bokk na ci ne mahabba moo gën a yëkkatiku xulla waaye xalaa kulli xaal lu mën a xew Sëñ Tuubaa nee na weeru koor da koo bëgg ba fa bëggeel yam weeru koor mooy xaritam weeru koor mooy soppeem moom la bëgg allahu akbar waaye Sëñ Tuubaa wax na feneen ne xaritub yàlla la di sabab yàlla wax ne feneen ne xaritub Seydina Muhammad la di sabab Seydina Muhammad wax ne feneen ne xaritub alxuraan la di sabab alxuraan fii nag waaye fii ñuy waxe nag dane allahuma inna habibi la wér te wér yow yàlla la wér te wér la wóor la amul benn sikk-sikk mooy sama soppe sama xarit weeru koor xadistaala alayya tàmmali la ci man yowmal isnayni bisub altine feeñ na ci man bisub altine ñu ne mu ne xaama xamsata xasara wa salaasa miatin wa alfin atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom doonoon benn fanub weeru koor wax naa ne moo dëppoog 24 janvier 1898 wax naa xaama xamsata xasara wa salaasa miatin gii moo dëppoog bi sëñ bi demee ci géej gi ba am ñaari at yu teg juróom benn weer ak fukki fan ak benn wala fukki fan ak ñaar bu fekkee weer wa saxbaan ba daa kaamil fukki fan ak ñaar la bu kaamilul fukki fan ak benn la allahu akbar sëriñ bi génn këram tumuranke xusóor yi xalat wal ahla xani tafarraqat li mat alladi anhu lmadihu xasiru allahu akbar samay njénn wéet na sama waa kër tasaaro nañ ngir tàgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te lu ma ko tàgg yu cëkk ndax kenn mënut a jot dëgg tagam sëñ bi nee na fa mubaalixun fiihi ka man dabas wa mutnibun fiihi ka man ramas mu génn ci circonstance yooyu ñu yóbbu ko ci ab dëkk boo xam ne sore na dëkkam ay kilomètres ñu yóbbu ko ci dëkk boo xam ne nii climat ba bokkut ak climat bu dëkkam ñu yóbbu ko foofu mu ne fa cundum wéet moom dong def fa ñaari at nangam weeru koor ñëw muy wax ne weeru koor sama xarit nga sama soppe nga yow laa bëgg ba fa mbëggeel gi yem yow laa sopp ba fa cofeel yem allahu akbar loolu lu rëy a rëy la kon mbokk yi ngir bañ a guddal nañ yem fii ba beneen jotaay ñu ñëw nag lu tax sëñ bi indi baatub ama xamsata xasara wa salaasa miatin wa alfin tawaxul yowmal isnayni sanata xamsata xasara wa salaasa miatin wa alfin lu tax sëñ bi tànn baatub am te indiwul baatub sana loolu danañ ci ñëw suba insha allah kon gis nga xasiida gii di xasiida yaa xayra day fin dafa fees dell
dafa am ay baat yu ñuy romb rek di ko firi nii te baat yi am lu muy ummu baatub am gii dañ ci xamee lu rëy incha allah ci sëñ Tuubaa lu tax mu indi fi baatub am gi kon waaye dañ jàpp ne tey sëñ Tuubaa def na déclaration woo yàlla ba yàlla ne ko ci la amul benn sikki sàkk ci lu wér péng ci lu wóor weeru koor mooy sama xarit mooy sama soppe waaw mbokk yi ndax mas ngeen a gis ci àddina ku dul sëñ Tuubaa ku def weeru koor xarit ak soppe loolu nag laaj bi maa ngi bàyyi ñëpp tontu yi kon foofu rek dañ doon yem tey ci bind bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.